nag jaamu mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax comme nañ koy waxee bu fekkee gan nga si seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal dina nga si mën a jot. ñu daal di dikk vidéo tey bi nag si mbirum yàgg a baax Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Dolly di leen si dikk si ñoom ñaar ñi nag nga xam ne kenn ki moom dana woon dafay opposé kii di Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye te donte ñoom ñaar ñëpp ay candidat lañ woon doon opposé pouvoir bi fi nekk waaye moom daal mu mel ni moom président Bassirou Diomaye Faye moo nekkoon si pouvoir bi moom nag di leen dikk si ay mbiram 1% sax mujj ko am si élection présidentielle 2024 yi mu nekk lu doy waar mbirum Cheikh Bara Dolly mi nga xam ne nag dafa demoon tafu si kii di Amadou Ba moom it Touba ñu wulli ko fa wulli yu métti moom it di leen dikk si ay mbiram moom sax Sa Ndiogou def na si moom jàngat bu am solo xam naa képp koo xam ne dégloo ko rek mën nga dem nga teewlu ko. dama reetaan bi bëgg a dee Anta Babacar Ngom boog yàgg a baax waa ana yàgg a baax di dégg naa ci du maanaam 0,1% la am maanaam daal ci gàttal daal téeméer bu ne ci ñi doon wote Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye bu ca amee maanaam juróom fukk ak juróom ñaar maanaam yàgg a baax moomu ñuy wax nguuru su Pape Djibril Fall moom téeméer bu ci nekk munu caa am benn waaye benn boobu moo benn ci téeméer bu ne moom ngay jël fejerte ko boo ko fejeree te ba muy téeméeri fejerte maanaam benn la ca am benn boobu noonu nga xam ne daal 0,1% subhaana si la zit wal jabarut pourtant yàgg naa ko wax deewoon naa ko da nga yàq sa gasoil di sànq sa temps waaye wax di yàlla campagne bi jëru ko yéen candidat yu wétti lay ngeen candidat yi ñaar rek ci Sénégal amoon yow war na mën a dem gañi jëree bi muy Modou Ba ak Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye te lu wér te wóor Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye da doon dem jël réew mi ci premier tour loolu ku amoon ràññee loolu du lu upp kon ñoom ñi nga xam dañu wétti lay wax digg yàlla jëroon ñuy sànq seen kii yi man ne woon naa dañu yàqu gasoil di sànq seen temps xam nga ne Anta Babacar Ngom bi moom bu dul dara xam na ni Sénégal amuñu aaday fal jigéen loolu la yàlla dogal xeebuñu leen mais dëkk bu ci nekk ak réalité aaday Sénégal bokku ca maanaam ñuy fal jigéen ku weddi da laaj juma nan jaxate xooba juma jang jaxate wax dëgg yàlla waaye rek dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a siiw rek fi ni nguur si mooy yàgg a baax moomu noonu même demee cëppër affaire yi bi géey ci moom lool mun a xaaral ba tiir ci kaw sidance man ndax gars yi jaaba joogi ma ci guru yi ma ne ko patron yi moom fan yi amuñu si jot Anta Babacar Ngom xam naa tabarkalla xalaataat comme doonu yàgg ba xalaate rek booy muy jéem a tiir ci kaw sidance man waaye booba la gën a waaye di waaw mooy Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye bokk waaye booba la gën a waaye di wax dëgg yàlla élection yi amaat Sénégal gi de élection yi référendum lay doon léegi ci kanam ñu noppalu ci candidat yu bëri de parce que boo lebee sa 30 nangam million joxe constitution ba pare tey maanaam jël say oto crayo na fa nga wéreelu fa te wax dëgg yàlla ci ay 0,1 ji moom loolu tax waa kër yàgg baax ji de am na ñu bokkaloon nguur wax sa xalaat yàlla seen rajo ñëpp indi sa xam nañu wàccee ko ba dem yàgg parce que xam nañ ni lii wax dëgg yàlla gàcce la nag dem ba 1% mënoo ko am ba bëgg a fatt maanaam Sénégal yi daan ay subhanallah yàlla maa ci xóotu mbuur si xam du war a doy moom bu seetaanaati yi réewam bi moom lu ngay wax waa koñ ba nee na Touba moom rek képp donc moo fi am dayo bu toll bi ku mu àndoonul ci élection mënoo koo gañal ci taw fii xi yàlla ba élection yi jublu see ñun ñu xamal ko ni ko ñun soxla wuñ la moom yittiwoowuñ la donte ñun am na yeneen alliés ñoo xam ne ñun ñoo leen tàllal loxo pour ñu ànd liggéey waaye si xam bi ñu ne bokk ci moom ndax yittiwoowuñ ko pour mu ànd ak ñun moom it xëy na loolu la xam mu taxaw fësal àddina bépp dégg mu ne Bassirou Diomaye Faye tàllalu ma loxo man ànduma ak moom daa dem am ku wuti ànd ak moom léegi nag moom mu teg ca ni te man ku ma àndalul doo gaña ñun gañe nañu waaw wala déet kon si xam du boo ma jege woon dinaa la laaj lii nga wax ak li am nu mu demee ndax wax nga dëgg man kàddu gi mu di sëgg ñu baal ma àq rek waaye sëñ naa laa laaj ndax wax nga dëgg wala déet waaw bu loolu jàllatee mooy da ngay kilifa nag ma jox la cër lool waaye kon naa ne sa bàyyi mu delloo la ci daara ja nga jàngi wax dëgg yàlla barki dem ba ay alxuraan yi ni ko yàqee te fuñ toll ngay daboo naan man sëtu Sëñ Tuubaa laa dem ba ñu tasee sax nga jàpp ne yaa war a ñaan
yow ko war a jàng koo xam ne ayib alquran sax mënu ko jàng ah loolu wax dëgg yàlla dafa doy war gisee ku surtout Sëriñ Tuubaa maanaam lu gën a néew ci lañ lay xaar mooy gën a nitu diine koo xam ne nii boo jàngee alquran luñ la mën a am féex tàggee xol xam ne yow bii kër waajal lañ la ndax kat yoonu murit yeneen njàng wu man di doon daanaka tegandaay la ci ñoom waaye la jiitu ci ñoom nga xam ne moom la ñuy nàmpalu seen ndaw mooy mu teel a bokkal alquran rawatina ci famille bi nga xam ne nii moom ngay ndamoo di ci nga bokk fa ñu makki ala kulli haal ñu teel a yittewoo seen i ndaw bokkal alquran bi yow rek dama laa jëlee loolu bokkal alquran waaye koo xam ne mënoo jàng benn aaya te fekk ko ci ay yàq yoo xam ne jéggi dayoo la yoo xam ne da ngay xam ne kii moom wax dëgg yàlla nii bu suufi bàgg ca loolu la ci am loolu laa rusulu fan yii dégg naa la sa benn kii boo xam ne nii yaa ngi wax naan ko balaa nag lan ci aay boobu ci sóotu Taariq ala kulli haal nga xam ne yow da ngaa yëngu ci ay yàq waaye jël nag yàq ñëpp nga def waaw innahu la qaadirun innahu ala rajaahi la qaadirun mujj la ala rajaahi nga te léeg-léeg nit ki dana jàng noo xam ne da ngay xam ne kii kat maanaam dafa jaawale waaye yow maanaam boo jàngee dañuy xam da ngaa xamul dañuy xam ne da ngaa xamul loolu nag xëy na sax du gàkk-gàkkal nag ak fi ngay intima di ngay wane ni maanaam surtout Sëriñ Tuubaa nga ba nit ñi am ci jënd yaakaar bi wax dëgg yàlla buñ la gis yu suuf yi nag moom gàkk-gàkk dëgg la moom waaw gàkk-gàkk dëgg la moom waaye nag wax dëgg yàlla bu ci dolli koo nag nga taxaw naan ay fii ku fi woote maanaam fi gaja wax dëgg yàlla faraloo ji ba pare te gis nga tendance yi ñu doon fii loolu wax dëgg yàlla rusuloon na lool kon maanaam noggu tuwaate bi ak it maanaam di jéem a dox ci bàyyi bi ak tappale yi yooyu amul solo te ci tawfiix yàlla bale Cheikh Mouhamadul Bassir Diomaye Faye boobu noonu seen tappale yëpp lay bale ba mu sotti ko ca poubelle ba ci tawfiix ci kat lu yàlla yow ma si gis Sidna Ousmane Ngor du dundal ba am na ñu fukki at lu topp nga xam ne juróom fukki atam bu matul tey jege na am benn melokaan boo xam ne moom lañ ko xamee ci dëggu ci jubal mu feeñ ci léppam ala kulli haal mu présenté ku baat ba mënut a ànd ak moom mooy wàññeeku du mu xam du mel leneen Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye bërki dem bu ko gisee ba def déclaration patrimoine nga xam ne lépp boo ko estimé 70 millions yi bu tegalee tuuti la wallahi nasu ak porte bi mu nekkoon nga xam ne nii maanaam porte lekkukaayu alal la boo xam ne ñaari at rek borom na faa ràbbu ay milliards waxuma la mu def 15 ans maanaam ci ñu ma xam ñoo xam ne eaux et forêts bii nii rek laa la wax nii dañuy préféré ñu affecté leen seen première affectation ci côté àllu Casamance bii ci tronc yi rek tronc yi mooy bant yi diggante bu gàtt ñu ràbb ci xaalis bu di jeex parce que dañuy fekk gars yi fi ñuy dagge bant yi bés bu ñu leen jàppee au moins ay 2 millions ay 1 million te dañ ci jàpp yu bëree nga xam ne ni affectation boobu bañ nañ ko ba sax dafa yàgg fii ni kuñ fa mën a affecté benn at ñaari at nga fay def waaye lu gàtt boo fa jógee da nga góor ci ay millions waxumal nag maanaam secteur impôt domaine bi nga xam ne nii maanaam wàllum suuf ak yooyu noonu am cay mbuxum wala nga supervise ji dara mooy nga observé ji inspecté ji maanaam benn ci ay société mu leer la ay tappale gi ci borom société boobu noonu xam ni loolu nit kat boo ko toppee mën naa fay ay millions wala ay milliards bu ko defee mu fexe ba bokkal la benn 100 millions wala benn 500 millions nga dem nu mu ala kulli haal loolu bu doon la ko def te ñu dem ko dégg mu doon milliardaire comme ay moroomu xoolal Mamour Diallo xool jafe jaar ci impôt domaine ñoo yëpp ay milliardaire lañ waaye nag mu doyloo lu mu am du lekk lu ko léwu da ngay gis nag fii di service de seen nii ñoo xam ne dañuy dugg ci bitig yi ala kulli haal buñ dikkee du ñu vérifié sax da ngay di këram borom boutique bi bokkal la dara yow nga dem sa yoon waaye Sidna Ousmane ak Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye gàcce ngalaama seen jaar ci impôt domaine de seen gannaaw bandal day lu ko ñu amoon te wane ko nag ci ëttu politique bii seen tolluwaay bii yaa bi Cheikh Mouhamadou Sidna Ousmane bii bu ko defoon pouvoir bi ak lu mën a am moo ko jël wala kenn du ko jël ci ñoom waaye loolu xam ne ni maanaam yàlla mooy joxe te loolu la ko yàlla joxe loolu moo waral mu yekkal ko Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye ca la si boobu man seeri ci moom ca ay but képp loolu tax ñu yëpp ak ci ay leeral pour nga xam ne sa yaakaaru tas insha allahu taala te si fii ni yàlla jaar ak fii ni yàlla
maanaam andi yàlla nar ci ñun ak yàlla nar a taxawu Sénégal yàlla nar a soqali Sénégal ala kulli haal parce que bu ñu woon loolu rek ah damaa yaakaar ne dafa gën a gaaw incha allah ba tax na moom dafa ni gën a